ak ñoom Mame Ndiaye Savon Mami Cobra. Yacinema TV. waaw salaamaaleykum mbokk Sénégal maa ngi waat ni ci biir saalu ñoom Naba Label kii xaritam la tey dama bëgg maanaam tey mu wax ci mbaaxu maanaam kooku noonu di Naba Label ak lu mu doom ci moom. Yacinema production. TV yéen a mën yéen a fa doole. dëgg neexul. barke alxuraan waaw maa ngi leen di siyaara. waaw dëgg la ndax tey dama bëggoon a xam sa digganteeg maanaam yow ak Naba Label. Naba de di sama jigéen. di sama xarit. Naba lu mu xewle. tarkalla macha allah danaan woo leen Assane. tarkalla macha allah may la main du peuple. le jeune bongo man mujjee ñëw yëngal réew mi. Naba de di sama jigéen. kaay taxaw ni viens. Naba kaay. non même pas. ne pleure pas. ne pleure pas. waaw. Naba de di sama jigéen. barke Serigne Fallou Mbacke mu xam lu baax te di ko def. Naba lu kenn tax ñu gën a xamante muy Mariama Diabira. ak Penda. ñoom tamit ñuy sama jigéen tarkalla macha allah inauguration ñu ay nit yu baax. inauguration Naba ba muy def. bu rëy Sénégal y a beaucoup de bongo man mu ne bu kenn woo kenn Assane lay woo. barke Seexul Xaadim ma bëgg ma tey dama amoon fu may dem. waaye lu ma jàppoon lépp dama ko bàyyi ndax jëmm ji mu xam lu baax ba pare nag sama son bi dama ko seewoy mooy ñaareel aawoo nga yeb ko seet boo ko yebee di nga xam ne sëykat baa ngi ni avancé dama ni Naba Label avancé. waaw ca kaw. avancé xoolal Naba nga yeb. yàpp ko seet boo ko yebee di nga xam ne ruwaa bi yaa ko moom. avancé moo tax yàlla na ko yàlla defal jàmm. waaye doomu ndeyam Mariama dafa nekk nii macha allah yal na seen jàmm yàgg mu baax yaay. ki wax xam lu baax te du ko def. ñu ngi naan nit ñi ñu ngi rawante seen waajur. Naba lu mu am yaayam moo tax ma bëgg ko lu mu day toog sax yaayam rek lay xalaat barke Seexul Xadim keroog la ko yóbbu Màkka te xale bu ndaw la macha allah mu teel a am jom xam lu baax te du ko def moo tax yàlla da lay jàppale. da ngay am lu baax barke Seexul Xadim yàlla na jàmm yàgg ah. je vous love à vous tous. je suis très content je sais pas comment j'ai fait. waaw. je sais pas comment j'ai fait en ce moment. waaw. je suis très content. waaw yow daal bëgg nga ko. dëgg la kon daal maanaam su ma déggee bu baax tey daal ndogu nga ba suur daal. macha allah kon noonu la. ba pare xam nga li yombul. moo tax may profité wu si occasion bi sànq bi may wax. c'était pas devant les caméras. gërëm naa leen te nekkul devant les caméras. donc tey ku santul yàlla doo sant nit. dëgg la te ku santul nit doo sant yàlla du moins. tey yombul tey nit jógee këram bàyyi fa ay ndogom 17h ba heure bii nga ñëw pour assister ma. ku ne dem ñëw nga def ci sa doole. avec tous les risques ñu jël yoonu yëmbal bi dem. ñëw joxe suñu ndogu ñëwaat toog fii ndoguwaat ambiance forêt yéen fa neex. te lii ku dul sa nit du ko def. loolu laa wax ma ne fii ñi fi nekk yëpp samay rakk lañ samay mag. samay xarit samay nit amul personne étrangère. non ñi fi nekk yëpp dañoo sës si man rëkk. donc tey ma leen di ñaanal yàlla bàyyi ma ak ñoom. te ma leen di ñaanal aussi bépp tuyaaba bu may wut ci li may def nii te defuma ko ngir yàlla kese tax ma koy def. bépp tuyaaba bu ma ciy wut yàlla nañu am xaaj bi ak xaajaat bi. amiin yaa rabbal aalamiin. yombul maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ñi bàyyi seen ay occupation muy ñi fi nekk yëpp su ma limee damay juum ñi fi nekk ñëpp. maa ngi leen di ñaanal di leen sant et ñu wax leen aussi que ni je suis vraiment reconnaissante ci liñ may def man dafuma jën a jàpp ma liñ may defaral ak fi ñu may féete yëpp gis naa ko. macha allah voilà ku nekk amoon nga loo doon defi ji. macha allah mais. kon nag merci beaucoup dafa gaaw a jooy nag. ba pare. ci moom mi génte yi bëri nañ tey takk yi bëri nañ dafa bàyyi lépp ñëw ma wuy si ma ci kaw la commencé di rassembler ay bagages. ba fii ñoom ñëpp ñi fi nekk yëpp xaj bi dañoo wàcc ñëw. ñii dañoo teg seen ay boutique ñii ministère lañ jógee ñoom ñëpp dañoo teg seen ay affaire ñëw kon man sant yàlla man samay nit bëgg nañ ma. kon donc santal yàlla ci loolu. nit ki doo def lu dul di sant ak sant rek. kon donc Assane nee na bëgg na la. xam nga ñun ñii waruñoo toog rek ñu ñuy woo ay xew waaye suñu nit bu ñu xewlee dañuy dem jàpp si tarkalla macha allah nga xam lu baax te di ko def Naba jotewul ak kenn Naba waxu kenn. Yacinema TV. ba léegi génn ma fi tey damay nekk fii ak ñoom ba guddi gi ma dem ñibbi waaw instant bi nii ku ñuy gis nii mooy suñu yaay waaw mooy suñu yaay mooy yaayu Naba Label
mais les influenceurs yaay booyam maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc. maa ngi lay faye di la ziar lu bëree bëri di la jaajëfal boobu ba léegi yaa ngi toog maa ngi lay ñaanal bu baax a baax yal na yàlla barkeel télé bi. amiin yaa rabbi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw ñu gisoon ni yow yaa nekkoon kii nii di yaayu Naba Label. waaw maa yaaya. macha allah sama fii cadet mooy sama caat waa mooy sa caat. moom la waa. ndeysaan moom noo ko gisee maanaam ci réseau bi ak maanaam yow dégg-dégg yi ngay am ci moom wala maanaam naka ngay dundee ak moom. waaw alhamdulilah rabi alamin di sant ti yàlla beneen yoon. te di ko ñaanal. Naba daal ñun làkkat faraluñu di gërëm xaleel. dañ koy ñaanal. yal na yàlla sàmm ko te aar ko. amin lafal ko cat. amin lépp lu mu mébét su ñun. yal na yàlla may ko mu àggale ko. amin yaa rabbi. parce que lu mu am yéene nañu ko. dëgg li muy liggéey si suba ba jant saw yëpp pour teral ay waajuram la. ndeysaan kon nag ñun mënuñu ko fay. dañ koy ñaanal ñun daal suñu kurus la ñu yore di ko ñaanal fu mu toll yal na yàlla sàmm te aar ko. amiin yaa rabbal aalamiin. musal ko seytaane musiba ak balaa lii mu terale ay waajuram yal na yàlla terale ko noonu yal na dund ba jur ay njaboot ba ñu koy terale noonu wax dëgg na yàlla sagal nañu teral nañu wax dëgg na yàlla sant yàlla bu baax di ko sant te di ko ñaanal encore une fois. jërëjëf yaay booyam kàddu yi rafet na loolu. ba tax na nag bi ñu déggee maanaam suñu yaay ji kàddu yu mu yëkkati juble ko kooku noonu ci doomam di Naba Label mu leeral ñu ko itam moom caatam la ndeysaan ba tax na nag wàllum réseau moo demee noonu yaay booyam ba tax na nag bëri na itam yaay yu ko mën a accepté ak yaay yoo xam ne ni mënuñu ko accepté yow ci ban yaay nga. waaw enfin man intellectuel la réseau yi demu ci pour bon faut toujours regarder. Quel est l'objectif de la personne comme moom ci réseau lay liggéey day jaay te en ligne lay jaay elle est obligée de fréquenter les réseaux sinon Naba intellectuelle la elle a son bac elle a fait sa formation mais elle préfère travailler ci réseau yi di jaay ay produits alhamdulilah rabbi alamin yal na yàlla barkeel donc là elle ne peut pas ne pas fréquenter les réseaux cependant nit ñi moom kenn mën leen tere wax waaw mais moom na xam boppam xam fu mu jógee xam askan bi mu bokk c'est largement suffisant. xam li ko xam na li ko war xam naa nu ma yaree sama doom sama xel dal na ci moom alhamdulilah rabbi alamin. Yasinima TV. kookal la ma ne ko kookal la. Naba Label. tey nag Naba mu ngi nii Naba ndeysaan ñëpp xam nañ ko. nice gis nañ ni maanaam ni nga génnee ni nga joxe affaire yi lépp macha allah teg nga ko ci yoon. waaw ñu ngi lay bàyyi askan wi nga jéem a waxtaan tuuti ak Sénégal. asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Yasinima alors kontaan naa ci ñëw bi ngeen fi ñëw ndogu bi bii mooy 3e édition ñu koy def mu coïncider ak suñu 1 an au boutique depuis 3 ans ñu ngi jaay mais suñu boutique mi ngi doog a am 1 an donc du coup ñu préféré jël date bi boole ko mu coïncider wu ak datu suñu 1 an au boutique joxe ngir yàlla rek a tax ñi fi teew tey fii yëpp dama leen ko wax ne leen. jarul ngeen ciy def dara man maa koy joxe ngir yàlla rek a tax chaque année ñoom ñëpp ku nekk ñëw nag dooleel ma muy xarit muy ñëpp képp koo fi gis rek tey ñëw nga jox nga ma sa doole jox nga ma sa am-am lépp waaw te maa ngi kontaan ci taxawaay bi. Naba Label ak ñoom Mame Ndiaye Savon Mami Cobra. déedéet bul dugg foofu man loolu sama nekk si. déedéet. foofu tamit dara. non foofu sama nekk. kon man je suis même pas du tout trop TikTok. mun naa toog 1 mois duma dugg TikTok. kon daal yow lu la nit xamee mooy que ni liggéey jaamu yàlla. dañ may faj nekk ci sa bopp. dañ may faj dañ may faj. dañ leen a bëgg. ndeysaan kon daal moom su ma déggee dégg-déggam ak li mu fi waxtaan mooy que ni moom jàmm la woote ci boppam moom soxlawul kenn moom lu ko waaye nit waxal rek dafa fekk ne instant bi nii moom comprendre xamul. waaw kon tey ñu ñëwoon seet si ko woon ci biir këram mu dalal ñu itam mu jox nu ndogu waaw macha allah dara manqué wu fi itam gis nañ fi xarit yi àndandoor yi soppe yi ñëpp ñëw nañ fekk si ko kon donc ñu ngi koy ñaanal. cliente aussi aw ma seen fay. ndeysaan. suñuy saal bi yëpp xaj bi booy xool ay cliente lañ yoo xam ne mosuma leen gis c'est la première fois donc tey bu ñu déplacé woo bàyyi seen kër bàyyi seen ndogu kër ñëw ba fii jàpp si liggéey bi ànd ak man dem dugg biir yëmbal avec tous les risques. donc vraiment man awma seen fay. xamul sa boutique bi
nga mun leen a leeralal tuuti sa boutique bi ñu ko xam loolu noonu ak sa produit yi maanaam yi ngay jaay biir Sénégal. ay produits laay jaay man samay produit jaratul publicité ñoo jaay seen bopp ba pare. te muy dëgg loolu neex na de. produit fessier la produit prise de poids suñu boutique mi ngi nekkee Ouest Foire dibiteri Baye Fall voilà donc képp ku bëgg ci produit mën nga ñëw samay produit jaratul publicité. jeex na tàkk nag jërëjëf yaay booyam kàddu yi rafet na itam ba tax na ñun itam yaa cinéma TV ñu ngi leen di jaajëfal aussi bu baax a baax. waxtaan bi waxtaanee ne ko ak moom xamal nañu boppam xamal ne itam kàddu yi benn la maanaam tey si tey nii doom bu demee ba wax benn kàddu yaayam ñëw jaaraat foofu wala yaay ñëw wax kàddu doom ñëw jaar foofu noonu jàppale ni wax jooju noonu benn la. donc nag kon kooku noonu di Naba ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal yàlla aar ko làq ko ba fu làqu yàggul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon donc yaay jërëjëf di leen wax nag yàlla nañu yàlla may ñu teewee ko ay déwén ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo maanaam mbébét ci sa doom bi yàlla maanaam may la ko te fànkal la lépp loo xam ne ni yàqute la ci doomu adama ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc yaay jërëjëf kontaan nañ lu bëri. merci beaucoup maa ngi gën a kontaan maa ngi leen di remercier te di leen ñaanal encore une fois li may ñaanal Dieyna moom laa leen di ñaan moom laay ñaanal sama njaboot yëpp ñoom ay doom yu baax la am wax dëgg na yi ma bëgg taxawuma teg ma sama place donc ñoom ñëpp daal maa ngi leen di ñaanal yal na yàlla sàmm leen te aar leen Dieyna particulièrement yal na yàlla lafal ka cat yal na yàlla lafal ka cat yal na yàlla lafal ka cat jaahi nabi Moustapha alayhi salaatu wasalaam jërëjëf merci. Naba maa la mën kenn du ko wax ku ne xam nga que la mën nangu du nangu une femme digne. kon donc lan ngay tëjee ci sa waxtaan. alors maa ngi remercier ñëpp commencer par ci sama famille ñoom ñoo ma jàppale ba ma yegg si fii tey bu ma sañee indi ay nit teg ko ci biir kër gi ñoom ñoo tax muy samay mag yi ma bokkal ndey ak baay Fatou si Papis bi ma limee damay juum sama yaay sama papa sama yaay dafa maa dooleel ba fi ma toll tey ak samay xarit du ma lim tamit su ma limee damay juum voilà samay nit vraiment ñëpp fekk si nañ ma ñëpp dooleel nañ ma man kese mënuma def lii avec tous les moyens que j'ai mënuma def lii. Ya Cinéma TV.